ma jóg da kañ ka gën a xam Barhama Ñas yow yaay ngalam sotta maa ngi sàkku ñaan bur yàlla dakkal ñu kañaan aji haña safar da ñaan moom bur yàlla dakkal ko kañaan jullil ma ci taha rasul wa alihi sawilotu wa sahbihi humul butul fi kulli mayaana kamol Barhama Ñas yow yaay ngalam tabet niiram ak i tawam sa kaddu neex ba mel ne lem baay yow yaay ngalam baay fu mu juddoo tay ba ñasal fu mu yaroo ca kuusi baay ku ko jàngal baayam la moom kon tay ba yaada maa nga siin yowmal xamis ca takkusaan koo waatal te mel ni saan malaaka yaa nga sappe naan subhaana Barhama yaay cosaan yowmal xamis ca takkusaan fukk ak juróom sefrul manaan mujib rajab waa xaybu naan waxal ñu xaw su foy faan hatum junne gannaaw gàddaay ak ñetti téeméeri ak bilaay yu teg fan yu néew a néew naa sot keroog la xam takkaay mu daj juddu Barhama Ñas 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 bila mira wala nabaas xarnu yettin bi yaa ko tas baay Barhama yaa da xawsu Ñas Musa jogol taw na batoy Ahmad jogol taw na batoy takkal machine yi fas yaay di jooy ngir bëgg a bay sa tool du booy bay sa tool du booy sa tool du booy ndax mu takkal ma ay garab bay may ma ndigal ma jug jihaad bay Ñas mi na ma xamal lan lay doxaat di ëllëg ana ban ay da for lay wàcc haat dolli ma ndax ma woy la yow yaa ko joxe ba tax mu law nekk di law aski Barhama yaa fi xaw sa tur wi moo dox Abdalaay waaye loolu ca ësal la woon billaay nga wàccat bi ñu naan la bay Ñas ngay doom di bay ci Abdalaa jongo ma ji dox di mbaraan safar ya ñooy ñu ko saraan ndax si dexal ba ñu waraan te say pexeelu màgg la jongo ma ji dox di mbaraan safar ya ñooy ñu ko saraan ndax si dexal ba ñu waraan te say pexeelu màgg la xeelu nga ñëw ci bët bu ne feeñu nga ñëw colaay gu ne